أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu dee xadiisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an abi dardaay radiyallahu anhu qaal awsaani xabiibi sallallahu alayhi wa sallama bi thalaatin lan ada'ahunna ma astu bi siyaami thalathati ayaamin min kulli shahr wa salaati duhaa wa bi an laa anaama xatta uutira rawaahu muslim abu darda yal na yàlla dolli ko ngërëm moo ne awsaani xabiibi sallallahu alayhi wa sallama mu ne sama soppe ba sallallahu alayhi wa sallama dénkoon na ma bi thalaatin ci ñett yooyu lan adaahunna duma leen bàyyi maa astu li fekk maa ngi dund ñettim ko dénk mooy yan bi siyaami thalathati ayaamin ci woor ñetti fan min kulli shahrin ci wépp weer wa salaati duha ak julli yoor yoor wa bi an laa anaama ak ci ma bañ a nelaw xatta uutira te wiitaruma am bañ a nelaw ndare mu wiitar abu darda nee na ñett yi la ko soppem bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dénkoon damay woor ñetti fan ci wépp weer waaye itam julli yoor yoor waaye itam mu bañ a tëdd nelaw te wiitarul yii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dénkoon nee na weer wu ne itam nga woor ci ñetti fan lu am solo lu màgg la lu rëy la ndax koo xam ne saxoo nga ko rek at mi yëpp day mel ne at mi yëpp woor nga ko bu fekkee sa dund saxoo nga day mel ne diiru sa dund woor nga ko kon yi yu am solo la yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal in uridu al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh